ñu wax dama ko mbëkk daw dama nii dama ñàkk permis dama nangam xam nga li ñuy bu ñuy manipuler li ñu bëgg a gëmloo Sénégalais yi. bu la woon laaj la ne dama war a génn moment bii. ñu ngi ko ne génnal wala. génnal wax loo xam. di wax rek te li wax lépp day fen. lu ngeen bëgg ma wax. mais réew mi ni mu taxee bëgg a lan ngeen bëgg ñu wax. léegi il faut sénégalais yi xam dafa am moment liggéey ak moment wax. sa doom day génn def sa première sortie fële ca Midi Plus ci TFM di Ameth Ndoye d'abord bu dee suivre nga ko naka nga jàngatee sortie bu mu def. est-ce que c'était le moment pour mu génn. non sortie bu am man nag du ma déterminer moment kenn. non ndax boo ko doon xelal quoi xam nga sàmm yaa ngi fi toog man nag joxe dama doon conseil xelalaate yaa ngi fiy joxe conseil di sànq ba léegi. man aw ma xel muusuma moo tax du ma man kay xelalaate yooyu. ci d'accord réagiral par rapport su may joxe conseil envers réew mi yëpp laay jox wax ci réew mi mais pour nit ak nit moom. tey bu la woon laaj la ne dama war a génn moment bii. ñu ngi ko ne génnal wala. génnal wax loo xam. di wax rek te li wax lépp day fen wallaahi li mu wax yëpp day fen dara du ci dëgg su ma gisee mooy sax damay tiit damay ragal ni nit di ndax dina mënee nii fen yëpp day fen. li mu wax noo ko gisee émission bi. ah waaw li mu wax loolu la gëm loolu la gis loolu la remarqué gisuma ci dara wax dëgg yàlla. su ma ko doon xelal su ma doon wax daal ma naan ko na éviter di wax ci dossier bi. foofu daal laa ci yam. bu mu si waxati. waaw na ko off ak ati boo ko ci laaj sax bu mu ko tontu. lu war a mu war a adopté loolu. non selon yow loolu daal laa xalaat daal. waaw lu tax nga moo gën a xalaat wóor daal xaw ma lu xew waaye looloo gën a wóor ci man. God have mercy upon us. laa ci yam. da nga jàpp ne jàngewul dara ci lu xew. déedéet non non jàngee na ci sax. ak ni mu waxee noonu. waaw il communique bien mais dossier bi laa wax ma ne bu mu ci waxati bu doon man la du ma si wax. lan moo war a tax ba du si waxati. non loolu du ma ko wax. non non maanaam lan tey par exemple boo ko doon analyser lan moo war a tax du ci waxati. loolu du analyse. surtout parce que jëlewu ci ndam. déedéet en tout cas du analyse daal. parce que jëlewul ndam ci dossier bi. non du analyse. non jëlewu ci ndam sax parce que xam nga yoon bu ne la déclaré naa coupable. waaw. bu ci waxati. donc looloo tax même mu boo war a coupable sax bu ci wax. di wax rek te li wax lépp day fen wallaahi li mu wax yëpp day fen dara du ci dëgg. même bu fekkee yow coupable leer na la yow coupable oo par erreur la mais bul wax. parce que am na yoo ciy wax rek day mel ne da ngay contredire décision justice c'est-à-dire que te loolu décision justice nag mbir moom mbiru constitutionnel la yam day appliqué ci ñëpp. ok. jeex na loolu nga si doon wax. mais sa diggante Ameth Ndoye temps yi dafa mel ni demeewul noonu de guerre qu'est-ce qui se passe yéen ñaar lan moo xew seen diggante. amul dara benn problème. God have mercy upon us. dara ñëw ci. xibaar yi ma jot de nee nañ neexatoo leen yéen ñaar. ah amul jara jotiwul dara amuñu benn ndax dëgg xaw ma de xaw yëguma woo ko am man nag li ma yëg da dul bari man sama bopp laa tax nee nañ ma biñ ko jàppee seeti woo ko demoo fa donc loolu bokk na ci lu gën a ñagasal seen diggante. xëy na ki la ko wax na la ko leer loolu wóoruma. yaa ngi nii toog leeralal ma moo tax ma leen laaj. loolu la yëguma du ma sukkandiku ci loolu. yëguma ko. yéen a ngi déggante. say xalaat yoo dajale indi rek. non du tout xibaar la. kon voilà ofal loolu laajal ci réew mi. bëggoo see wax de. laajal réew mi ngay laaj réew mi. d'accord. di wax rek te li wax lépp day fen. lu ngeen bëgg ma wax. mais réew mi ni mu taxee bëgg a lan ngeen bëgg ñu wax. léegi il faut sénégalais yi xam dafa am moment liggéey ak moment wax man du ma politicien politique bi jeex na mooy dem liggéey na il faut ma am lu ma dundee sama njaboot nag ci loolu laa nekk. léegi gars yi jox nañu gars yi assemblée bi ñu ngi dawal seen budget. ñu ngeen bàyyi ñu dawal seen budget ba fii ci kanam ñu xool ndax li ñu war a def nañu ko wala defuñu ko bu boobaa ñu delloo buum ca mboy boy. mais nous avons des députés qui sont à l'Assemblée nationale donc ñooñu aussi il faut ñu bàyyi leen ñoom tamit ñu def seen liggéey. nous avons de bons députés. Tu penses? On a de bons députés sàmm sa kàddu. Les trois. Bien sûr. Quand je parle je parle de non députés sàmm sa kàddu. am naa yaakaar ne danañ def liggéey bi ñu yaakaar te gëm naa ne am nañu potentiel bi pour def liggéey boobu. de la justice. non fekk mooy li ma wax léegi fi mu nekk nii. li ma jàpp man.
mooy dafa am waxtu liggéey nañ jàpp ne fi mu toll nii jàpp naa ne du waxu mbel du jamonoy mbel-mbel jox nañ leen majorité à l'Assemblée nationale nañ leen bàyyi ñu def liggéey bi ñuy xaar ci ñoom. God have mercy upon us. salaam gars yi maa leen di ziar bu baax a baax am ngeen jàmm sama gars yi abonné leen di like di partager vidéo bi. déglu ngeen Abdou Nguer li nga xam ne loolu la wax ci Ameth Ndoye man nag dama jàpp ne Abdou Nguer dañ ko dugaloon ci combat boo xam ne nandu ko comme ci combat bi mu nekk nii ba tey jii nii ci combat xeex Ousmane Sonko chaque jour moom ci lii lay dugg quoi chaque jour ci combat yoo xam ne comprendre dara ci loolu lay dugg quoi mais combat bële. dem na boo comprendre ne li mu doon xeex yëpp du dëgg te gëm naa ne incha allah dana dem ba xam ne combat biñ ko dugal nii ci xeex Ousmane Sonko combat bi du dëgg te gëm naa ne dana si génn man loolu laa gëm quoi. xam ngeen ne Ameth Ndoye dafa piégé Abdou Nguer piégé Cheikh Yérim Seck instant bii nii ñoom dem nañ ba gëm ne Ameth Ndoye bii nii nekkul nit ku jub quoi lépp loo xam nañ ko koy jiñ lépp moo ko def loolu moom ñëpp xam nañ ne moo ko def mu taxaw ci internet bi di wax rek loo xam ne kenn du comprendre ñëpp xam nañ ne moo tooñ moom ba léegi nee na moom nangul ne liñ koy jiñ moom la te moom moo ko def ñëpp xam nañ ko mu gaañ na nit fenal na police yorul permis yoru attestation boo xam ne baaxul ba pare moom dañ ko tooñ quoi Abdou Nguer ak Cheikh Yérim Seck taxaw di ko xeexle jàpp ne moom moo ne si dëgg xam naa li mu leen wax ak li am bokkul quoi moo tax Abdou Nguer ñëw taxawaay bii nii tey man moom li Abdou Nguer def tey jii nii man comprendre naa ko te man ànd naa seeg moom affaire bi nii la quoi buñ la dugal ci xeex boo nandul nga nangu nekk si di xeex loo xam ne yow comprendre oo déglu naa journaliste bi nag di la laaj ndax yow da nga am problème ak ki nga xam ne mooy Ameth Ndoye waa si da nga am problème ak moom loolu moom gis ngeen ànd bu du dëgg nii lay mujjee quoi ànd boo xam ne xaalis moo leen di boole pour ngeen ànd loolu la quoi seen ànd yëpp loolu la ànd dealer ànd dóorkat yéen ànd boobu ngeen di ànd quoi boo leen demee nag bu gisoo li nga doon yaakaar yow dañ siy rocceeku ndànk dem sa yoon gëm naa ne loolu moo taxoon ngeen ànd loolu tamit mooy tax ngeen xaajaloo seen diggante nag neexatul doo ko nangu journaliste bi laaj na la ko nga ne yow loolu amul lu mu la laaj ci Ameth Ndoye nga ne doo ci wax lu mu la laaj nga ne doo ci wax mais nangul nañ la loolu noonu bul ci wax tey bu ci wax ëllëg ak dossier yi nga xam ne yaa ngi si ginnaaw di daw rek tu comprendre aussi dara na la leer na bés dina ñëw da nga nekk seede da nga nekk témoin comme dossier Adji Sarr bi nga yéenu nga ne doo ko wàcc yàgg dossier bu yemal xiyam loolu nga wax quoi yàgg dossier bu affaire bi leer gëmal ne yow dossier baa ngi si kanam yow yaa ngi si kanam affaire dana leer naañi te saa yu ñu ubbee dossier bi gëmal ne yow yaa ngi si biir loolu bu yeboo mu leer la naañi bu yeboo nga teel a génn teel a setal sa bopp teel a wax ne yow xamoo ci dossier boobu noonu dara nekkoo si dara nga génn ci dossier bu ba set wecc soo bëggee am jàmm génnal ci dossier boobu noonu comme ni nga génnee ci Ameth Ndoye ndax fendu bee jaaw yàgg-yàgg affaire yi dina leer noonu la fa demee Bougane Gueye Dany nag non Bougane Gueye Dany dafa commencé comprendre lu bëri quoi xam ngeen ne àndam ak Barthélémy Dias mooy sàmm sa kàddu rek seen ànd quoi ñoom dafa am loo xam ne dégg nañ ko Sénégal yi dafa am loo xam ne waxoon nañ ko ñëpp di dégg newoon nañ ànd bi nga xam ne ànd nañ ko Sénégal yi yëpp ñoo ngi séentu ànd bi tas Sénégal yi yëpp ñoo ngi séentu ànd bi du ànd dëgg ànd intérêt la ñëpp loolu lañ doon wax yéen ñëpp dégg ngeen ko yéen ñi nga xam ne yéen la concerné mooy Bart mooy Bougane Gueye Dany mooy Pape Djibril Fall ak ñeneen ñi nga xam ne ñoo ngi woon ci coalition bi yéen xam ngeen ne gaa ngi wax ne yéen dégg ngeen ne nit ñaa ngi wax ne seen ànd bi du ànd dëgg waaw yéen dégg ngeen loolu noonu moo tax ngeen di jéem a sàmm loolu noonu ba loolu noonu du am xam nañ ne seen ànd bi àndu intérêt la quoi ndax Barthélémy Dias nee na dañ koy jaay doole yéen a ngi koy seetaan ba léegi Barthélémy Dias dafa weet ci combat bi nga xam ne moo ngi koy xeex même bu dul dëgg tamit même boo leen xamee ne combat bi Barth di xeex du dëgg dafa tooñ yoon tegu si kawam
da ngeen ko war a jàppale sa doomi ndey sa xarit bu nekkee ci jafe-jafe même bu nekkul si dëgg sax da nga ko war a jàpp te gis nañ ne gars yi dañoo écarté wu bàyyi ko xeex bi ne ko demal ak sa xeex boo xam xeexi jee ko fa loolu dafa leer. Bougane Gueye Dany nag moom tamit dafa wax lu am solo nee na nañ bàyyi gaa ñu liggéey ñoo doon laaj réew mi ñu jox leen réew mi Sénégalais yi jox leen réew mi ñoom ñu laajaat assemblée nationale gars yi jox leen assemblée nationale muy Sénégalais yi waaw kon wax ji jaratu ko quoi. Bougane Gueye Dany nee na yéen opposants yi ngeen bàyyi mbele bi te bàyyi ñi nga xam ne ñoom lañ wóolu jox leen pouvoir fépp bàyyi leen ñu liggéey quoi ñu def ñu gis ñun tamit loolu lañ wax quoi. pouvoir bi nga xam ne ñoom Bassirou Diomaye Faye Ousmane Sonko depuis at ñoo ngi laaj réew mi ñu jox leen réew mi ñu laaj assemblée nationale ñu jox leen assemblée nationale léegi lu des liggéey kese moo ci des. ñun ñi nga xam ne ñoo ànd ak yéen sax loolu lañ leen di digal Bougane Gueye bu demee bone nañ leen bàyyi ñu liggéey ñu gis kon ñi nga xam ne ñun ñoo doon xeex pour ñuy exercer ci pouvoir bi ñun tamit loolu lañ wax nañ leen bàyyi ñu liggéey ñu gis loolu kese moo fi sax. Bougane Gueye Dany nag nee na ñëpp nañ bàyyi wax ji muy opposant muy pouvoir ñëpp nañ bàyyi coow li te dem liggéeyi. Bart dégg nga sa allié bi lu mu wax nee na nga yow nga bàyyi sa coow bi bàyyi sa ruube bi bàyyi sa waxi xale yi nga xam ne moom ngay wax bàyyi ñii ñu dem liggéey yow nga dem xooli leneen. yow nag nee nga amoo métier politique mooy sa métier mooy sa liggéey nee nga ci nga juddu ci nga nàmp ci nga màgg bu toll nii politique kese te yow mënoo politique xamoo politique kon instant bii nii fekkee mënatoo am ci politique bi dara. yow lan ngay def quoi yow léegi luy sa pexe gis ngeen politicien day am métier politique du métier tey day neex suba mun a xëree tey nit ñi dañ lay jox bopp suba ñu jëlaat ko kon affaire bi politicien dafa war a wuti liggéey noonu la fa demee. gars yi bëggee naa leen bu baax a baax abonné leen di like di partager vidéo bi jaajëf sama gars yi ba ci beneen vidéo jaajëf.